Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki ñu ngi leen nuyu ñu leen wacce seen waccu way sa suné jamono bu nek ñu ngi rafetlu and ak ngeen and ak ñu ci sétane bi ak déglu bi té nak dinañ dalal suñu kelifa di suñu mak di suñu papa di suñu ndjay di suñu lepp té mu ngi tuddu Sulayman Njie mi nga xamné amna lu muy joytu té mu metti ko lol waye bala bobu rek ñu dalal ku mu nuyu ak askan bi suko defé rek ñu koos ci waxtaan bi assalamu alaykum uncle Sulayman alaykum assalam gurgu cham ma ngi gërem di len sante di deglu mbolem ku ñu sétane di wara gis clip bi dama am suma jafé jafé nak liko sabab lu dama doon dem l'hôpital ibi ben radio bu ñoo ETR ma déggalen lañu wax ci mire health muy suma problème a try call du good madam e l'hôpital nak yalla def fek programme bi jena way bama collé amna ku ñu naan tian ma defa mom arrangement mu ne dina ñew mo def passam def leppam anda xaritam dem bokam di andan doram janga ñu ñew nak pour ma waxtanal len man ci jafé jafé bi ma nek suma jafé jafé nak lima laté moy ndax ñun kidney patients yi nguur gay ñu wara faj ndax ño wara faju sun pos lolu suma first question na continue because later may laté lolu ñun am nañ nos yu bax ken gënë ñu nos amay yene nosi dé way ñun kidney patients yi am nañ nos am nañ dispenser am nañ docteur way lañ ñaka ndax lañ gisul moy garab yi ñu wara fajj da nga jënd garab sitting boss dem pour sit di nga spend $1,000 so demé monde pour treatment dialysis nga spend $1,000 li gëna yes ci garabé l'hôpital ya ko jëndal sa bop nguur gi dula ko jox muy glove da nga jënd heparin $350 nga jënd dialy $600 nga ja how to call it again awanjay glove nga jënd glove ak lan normal saline ak lan pengu seda bi ak pengu seda bi way lo xelat sax ci gatal lo xelat treatment bo xelat treatment bo xelat lu wara dem ci kidney patient bi patient bi moko jëndal bopam ci posam man dox daf ma te awma problème sa du suma problème way ma bëgga faju dama lay jël town trip from here dem ba ci l'hôpital lolu mom man ma bëgga faju walima woné rek dama lañ nguur gi ministry bi ñom fan lañ ñu tollu ak lan lañ ñoo ndëriñ ñom ñu ngi am xaaliss ku ci nekk seen allowance rek ñun xam nañ naka la légui ñun dañ doon laté du ñaan sax because of waref do ko ñaan man duma ñaan suma waref suñ ko défé baxna suñ ko défut baxna sen goref la dañ ñu wara faj ñu wër dañ ñu wara faj ñu wër dañ ñu wara faj ñu wër suñu mën ta faj ñu wër ñuy jënd garab di ñu jox ñu faju li moy won suma mebet ma ngi leena gërëm di leen santé assalamu alaykum wa rahmatullah wa li ma la bëgga laaj fofu moy yow da nga febar am kidney wa dang doon liggey wala liggey wu lo won man ma ngi doon liggey Gambia Granite Corporation joge fa dem Independence Stadium fala retire Independence Stadium fala retire de fay ko suma pension $1,200 I'm going to $1,200 waxuma la ganar sa munoko faj waxatuma la dom adama
ci lila tolo yalla natuma nak ba nga amé kidney problem bi bu yane buntu nga feug pour ñu war la mëna dimbalé dañu la doon ligéyal nguur wa li xew man haw mon sané tamam kidney problem prostrate la amon negati lolu way fuguma ben bunte de gané yalla suma ben harit huma dimbalé jëlé ma fi yom l'hôpital ñu tégal ma l'hôpital yowuma ñu check na ñu gis né dama am kidney ma tégal l'hôpital ñu gëf am fa sometimes ñu yowuma may def day lay ben ñu discharge na ñu naay book di ñew di def day lay day dialysis non la day def ñu jox mom monday wednesday ak friday li la way definitely amulo ben dimbal musuma console no bodé yalla natuma nak ben doomu digeen rek la non ñu la ñaan please ñu la ñaan ba nga commencé faju ak tay bañ na né da nga am kidney ba besu tay bi ban tane nga gis sa yaram ci la nga xamné ci kër docteur la jogé ah Suleyma nga am tane it suma posa matanel way do posé ngourgé because by jëna suma garab way nak improvement mu ngay am bima la dama la ko wa nose doctay dispentay criminalen de way sa pos nga len ay gëri suma pos la len gëri ne way am nga ñom ñom duñ jël journaliste dima fay dañ len employ ñu ne suñu indé bagage fajalé way ñu tu faj bu ba té nañu réel té nañu kafal légué légué sa dama len de wané né yeen diga c'est vrai tangi rek mouna faj do adam mom santana len ci grem len ci way nguur ge dey ak ministre ha ñu ngi doon wax ne waxon lañ ne bagage amut l'hôpital kon yow lolu dang koy wëral ah hawma yeen bagage ya hawma yenen de ko mënuma jojal fama neeku do way febar bi nga amé bagage yi kisuma fa dara manela do muna understand dafa melni bana man vila musa gisse nit di joge ci biti indi garab ci bir l'hôpital bi diko jay ni faju jere ko ci biti xamu fi ko jele way bana xamu dañ ko jele wa so ko jele senegal sa anyway nga dem foko jay di way biti bir l'hôpital su yage heli ni ni sam na ñoo ñaw ah dama bëggo nguur gi taxawu ñu man limala duma ne ñu dimbalé ñu because waru garaf sen waru gar la duma ne ñu dimbalé ñu nañu taxawu de yalla ak ñoo taxawu nak wa nañu taxawu man kuma gis $1,000 a day may ko faju man kuma gis ci $1,200 nga xamne dimbalé ordinary people yi bokka nañ ci demé suma jëndé haparin 350 jëndé dial delay $600 glove li ci gëna sax sax glove sax nguur gi mënu la ko jox yaay dem jëndé ko ci pharmacie lool dafa daw yaram han nañu taxaw jappalé ñu faj ñu ngir yalla té yalla tax man li la amon luma wa ana leneen lañ ci bëgga yokka fuma ci yokk rek moy ndax am nga yakar ne l'hôpital bi ci bopam dinañ mëna fajj kidney bo wër wala da nga mëna am ki la jox kidney parce dañ da wone kidney ñaar la jox la kidney wala l'hôpital bi fajj la ba nga wër yakar nga waaw am na ño xamne xama ban sañ kidney la ñamone de wa wër nañ ben distal len witness na ñaar ño xamne ci lima witness fagn nañ len beñ wër dana jigéné pool
benen fona ak fona gor la huma ci gel way dal bayina hel ñaari pesen yo xamne distaj nañ len suma dom sa momako amuna way sétal diw sangam distaj nañ ko lolu mom xamna ko ci way xamna ne ah kuma may kidno dina ko appreciate de buma ñame ñu wax nak ne yakarumako because so dege ni ñoo waxe ci mbiri kidni da nga fogg ne ba do la mo mënu ko afford ko dañoo wax dega ko ma fa nak kena rek la fa dega ko xamne joge na fa dem toki pour ñu defal ko transfer hawma nakala nakala deme way amna ko dem from the hospital them talking wa lolu xamna ko ci kon xeyna dinañ gisse ci sa njobot bi nga xamne mom tam mom ngay andal de l'hôpital sa su nekk awa ndjay lim ci wax oyone ki mo wa dayan assuma do assalamu alaykum tahna wa ma lay ziyare ma sha Allah ni la dalay ci radio bi ak ci online tv yow yaay gëndi andak sa papa l'hôpital yam jafu jafu ngeenay jankuwante suñu na dem l'hôpital wa dañ dé am jafu jafu yu bari suñu dem ko ko na wa suñu la dama dé dañ yé tant wa suma ba comme strong 100% tu ñu yël mo di way so suñu yéggé ko ko non dala sa ñu ko jinda 600 dollars jinda ha paré 350 gina goro gina spirit gina normal slide be mu se dem lo xela da su lu da ni ñu ko gina té niki tam so démé bé amul lo ku la dimbalé because si dé bi lu ñu spend da dé dem bi tawlam sonté so is wul nak nit la toro sometimes dañ dé guddé fo because légui sax da dé o wala bari nit dé ma juggé wu fo fo bé ci su guddé lañ fa juggé dañ juggé fo fo ñu on lo day woné kidney problème dafa gëna bari ci estomac na bari bu ko fofu xalé yi ndaw yi sa légui ñu ko amé ñu am nañ 15 years even 70 ñu ko fa amé féba bi daal du ma ka xalé ñu bari ñu ko ba bari ñu commencé ñi gina ñu fofu nonu amna ño xamné wër né ñu bari amna ño xamné dañ gañ ñu sañ seen yaay dañ gañ ñu seen suma xalé yu bari ño xamné ñoom seen yaay ak seen papa yi gañu né ñu mo doon ñu ma fa nekkalo wa ñaari ni kene ki yaam gañu na kene ki tamit yaam gañu kon dafa melni yow dafa melni fofu dafa mu ja nekk sa sa benen kër fofu dal legi mu naane suma benen kër la because we be 3 times lañ dé dé Monday Wednesday ak Friday samedi dimanche lañ dé nopalé fu ak Tuesday ak Thursday dé nopalé naka machine buñ dé jëfëndé ko ben la wala ñaar lañ wala dañ ten machine ten wante machine ya some demba sa amna yu am problem so yaay gëna machine suñu amé problem PC ni gëna bari daf dé difficult sun tan dé ñow video fu amé fa dé gëna 10 11 12 fu non machine dé bari wu té ñu ñëpp ñoy jëndal seen bop ay garam fofu ko fa mu ci ñow yaay provider sa bopa té yaay gi né fever bi waru lo skip because fékké né comme lay té demuñ ñoy yaangi nék yaangi na waru lo di nan ndoxu bari yu baxu ci yow so so fekke ñu mënul lo afford lool lool yeb demul lo ndox ba di ndox bi su bari sa yaram demul lo rek tafa de soma because fofu ñu bari ñu demul na provide lool yeb all the time because amuñ ko sa nga yaay su fekke yaangi skip yaangi wara dem ele nga skip ko dem Wednesday nga wara dem Wednesday nga skip ko dem Thursday so demé fever bi la gina so rek because tankay la la woné na tankay ñi ñi niwi sa kanam ba nga sonu lo lolé fièvre boko dé cause amulo ko la di mère amulo xaliss pour bu nonou fièvre non la dé kon dafa melni sa suma dégé sa cadeau moy né yow ngour dafa tass sa yakar wa dafa tass ko yakar because won suma ko fièvre am ñaari affaire la bolé on dafa am kidney problème ak prostate moy ñaari yéne la bolé ngour bi nekk ni taxaw ci fièvre bi ni ñu ñone ka di sona ñun dal su l'hôpital mais suñu fa démé lo xamné dal lo mu di xalaat ñu ñoko di provoquer ñu di ndox suñu tan sa dañu jang mo da day nekk dañu dimbal wante rek fofu nonu mu na jina am na ño xam sa dañu ñew sa duñu am ñu ñew di try jinda
go fofu non sax ñun liñ nekk di flop di tek friday nga tek ci dalay so xale bu ñu dé budget ko ko ñu ñu jëm dina bagage nga xamni ñu soxla né ko suñu pré ñu sé dal ko liñ nekk di ko la xamel ni fofu ngul amul lén lu mëna taxaw fofu da né ko ñu taxaw fofu non dara ñu ñoo nekk ñu mëna suñu bokk kon su fekké né dañ dama dégg sa war xamni ni ministre buñu dënk mbiru wër gu yaram bi yow gisul won jëriñu no taxaw amut gisuma ñëriñam di ko suma papa fevaram bi di bi ñëw waré la ko la suma papa di buñ ko admité fofu non ñu doori dem dialyse ak ñuma ko fekk sax neeguñ di xel aw sa ñi nga xamni ñi ngi Europe ñoo ñu sax defoon nañ effort dina ay carton yu gulof ñu suma ko sa woon na ci fofu non wala gulof yu fa na tu wi sax la fa am ay don no gulof yi je bu passé lu ma ngi suma ko dara bu nekk ya ko provider sa bokk su fekkon na tay jakaro nga president Adama Barrow lo koy wax ah lu mu ko wax mom daal nañu dimbe lañ mbiri yaara ñu ñu because fu mu nekk fever bi mi ngi gina bari fofu no xalé yi mag yi ku nekk ko am fever bi ñu lay ñëwé sa dafa gaaw suñu mëna dimbalé daal ci garab yi nga xamni ñu suñu bokka ñu soxla nañ ko yi nga xamni soxla nañ garab fu ñu dimbalé ñu am yépp da gis kenn du soona because li so ci waré bolé garab yi bolé ces dépenses dina kaas bo tantri dama ko ñëw ci yagé noy def so amuté dafa mi kon naka nga gisé yokku salaire bi after that padiyemu gaay ñu yokku ko yokku sen allowance man ñun yeen nañ sen yokku sen yow lool bang ko déggé yow amul lula metti wel am na luma metti mo di sa dama yegu sa ndagaay day yokka sen salaire ko su no sometimes sa docteur yi lay atel ñom diga ñi ngi def sen liggéey waaw so leen gisé lay nekk di waxtana nit sen PC ni hanga di jaamalante gaay hanga on li ko feba ta fo ngo ko wax lo diko hanga diko retal lo nga hela muna dal ko fever bi fo ngay dalal gaay sen hel so lolou kon patio yu yokal gaay foko ni dugalon ko ci sen kidney site mo ko dugal ko fofu non diko fofu dal luñ soxla yeb dal ñu ñoko provide la suñu bopa wa fofu dal mu na wone dara ne ko yo lo bëgg dal yo li nga comme so démé fofu non dañ la lay binal list dañ la wara jëndal so lolou yeb nga ko wara jëna tek yo bes bo wara yo bu sa patient l'hôpital yo da nga wara make sure yo lolou fo nga am ko so lolou soko amuté yo do mu na def treatment so lolou mo fa bu janté li cadeau waaw ma ngi na gëré bu ngeen santa tamit di lay ñaanal yalla meneen ko def fan ak ñu yaram ma ko wa tamit content na trop ci li ngay ñew fi tam mo tam fi la bi sonal nako trop mo tam am ko min ñu yaram yalla bay ko fi ci kaw jerejeuf amna ngol sokol oké oncle yow tammi nga wax sa mujjante li kan wa dafa am ben sad case bu fa am dafa am ndaw so xamne mo domam mu ne mu ngi joggé ñani ñu jow farafeñe ñu rifa ko banjo jusqu'o vané kidne la ndaw si mu na tuté ñibi amul xale dafa ñanaatu lu mo dina bagage pour ñu fajj domam demba sax ñun bokkanañ ñun PCD dimbalé nañ ko ci kafu kafu ma xamné loolu dafa daw yaram waana giyen loolu meleen gatcha nga laama tere gene jef yalla yalla degeeral seen taxaway seen liggey bi yalla ko yalla gëna yaatal yal ngeen tok benne television bi ñun ñoko mom suñu boss la ñepp du tok di len gis direct ngay wax Adama Barrow ne mu wax sama tane na duhantu su ñew ci kidney patient ci l'hôpital bi dina xam fever ba fa nekk man dama ne television bañ ñu fa defal ñun patient ci ñun ñuy tok de har nit ñi genn suñ jëlone télévision bobu jaay ñu ko gap mon bey waxum ken way muma upp ñu tok né ñu ga tok bi sétan dañ talut sétan télévision ñun fañu lañ talu li moy suma mudien télé wax jëre genn def tan jëre ngeen jëf kon bokk yena ko deggando yena ko gisando kon li la askan wi di ñaxtu sa su ne jamono bu nekk moy nguur du len de jappalé sa su ne ñom ñoy jappalé sen bokk la sa li cham VTR radio online.